dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp AGT News. Politique mooy wéy di lëmbee yéenekaay ci samedi tey ji ñaar fukki fan ak juróom-ñaar weeru janvier atum 2024 yéenekaay yu bari xëy ci kàddu yi Amadou Ba yëkkati. L'Observateur nañu France 24 la sekkal waxtaan ak RFI la mu ca wax ci tënk mooy gëm na ne dañu koy fal ci premier tour. ca xët bu njëkku réew mi quotidien moom Amadou Ba ma nga naan xel xalaatul ñuy dàq yile élection ànduma ci tey ànduma ci ëllëg te it amul lenn lu war a tax ñu def ka ca 24 heures Amadou Ba naan xalaatuma sax waxum dàq élection ca Direct News Amadou Ba ngay wax ci xaajaloo ga ca Benno Bokk Yaakaar commission d'enquête parlementaire ba PDS taxawlu ci assemblée nationale waaye it dàqum élection présidentielle gi nii ruumandaat ca xaajaloo ga nee na Boun Abdallah Dionne Aly Ngouille Ndiaye ak Mame Boye Diao seen place mooy ca Benno Bokk Yaakaar mouvance présidentielle ba Amadou Ba nee na ñooña fa la ñu war a ne dàqum élection gi nag nee na mënta ne ndax Sénégal nekkul ci genn situation gu war a tax ñu bëtal wote gi ba mu yeggee ca coowal commission d'enquête parlementaire ba nag la ci Amadou Ba wax nee na ci tënk daal jàppale ni conseil constitutionnel li mu dogal kenn mënu caa delsiwaat noona la jaaree sax ci le peuple quotidien delsi ci coowal Karim Wade gi ñu ko tudd moom Amadou Ba mu di ko tontu te koy fàttali ni Thierno Alassane Sall déposé boobu recours du moom Amadou Ba yoonam newu ci jàpp na nag moom candidat Benno Bokk Yaakaar bi ne ci wàllu politique lépp lu ñu waroon a def ngir Karim Wade doon candidat def nañu ko waaye conseil constitutionnel la dogal leneen Amadou Ba ni Karim nag bu demee ba di ma tudd ci coowal double nationalité booba ne maa ne ca ginnaaw dama jàpp ne rek amul xibaar bu baax bi ca coow loola sax l'informateur nee na Thierno Alassane Sall ngay gën a dugal Karim Wade Thierno Alassane Sall mi nu fekkati ci Vox Populi muy ŋàññi commission d'enquête parlementaire ban taxawal ca assemblée nationale Thierno Alassane Sall ngay ŋàññi république des dealers biñ bëgg a def Sénégal institution yit nee na ña ngi koy fowe muy lu muy naqarlu Guy Marius Sagna yit di naqarlu ca wet ga fas yéene xajamal cere ja ca assemblée nationale booba jamono colonel Abdoulaye Aziz Ndaw ma ngay défendre magistrat bi di Cheikh Tidiane Coulibaly ma parti démocratique sénégalais boole ca ñam joxoñ ne ñoo fexe ba candidature Karim Wade jàllut ma ngay fàttali moom colonel Ndaw taxawaay ba Cheikh Tidiane Coulibaly amoon ca coowal maître Babacar Seye wane ca fullaak fayda wane ca it ngor ba mu jeex tàkk laas jàngat commission d'enquête parlementaire bi ba mu jeex wax ay limitam la mu mën ak la mu mënut l'observateur la mu gis ca commission d'enquête parlementaire booba ñu taxawal ngir càmbar ak lu ñu tu conseil constitutionnel ñaar ci ay jugeum rawatina mooy diggante PDS ak APR daal l'union fait la farce yéeni kaay bi nee na seen lëkkaloo googa ay ree sax la mujjee def nit ñi l'observateur jox ca kàddu ku ne lii c'est un précédent dangereux lu jara bàyyi xel la ndax mën naa jur njombi ëllëg bés bi le jour yeggee ñu kàddu yu wuute yi juddoo ci commission d'enquête parlementaire ba PDS fexe ban taxawal ko ci assemblée nationale yéene kaay bi ne Guy Marius Sagna gannaaw ba mu ko ŋàññee ma ngay fàttali ni def na juróom-ñetti yoon proposition ngir ñu taxawal commission d'enquête parlementaire kenn faalewu ko ca Thierno Alassane Sall moom tuumal Macky Sall Amadou Ba Karim Wade ne dañuy dil ngir ña waroon a woteel PDS woteel leen maanaam récupérer électorat parti démocratique sénégalais moo leen yëkkati Anta Babacar Ngom moom ne commission d'enquête parlementaire bi ànd na ci te it ma ngay woo opposition ba ngir ñu taxawal front uni maanaam defaw say bés bi di ñu xamal itam ci lu soxal booba lépp commission d'enquête parlementaire ne commission des lois altine lañu ko convoqué ca assemblée nationale booba jamono palais baa ngay yëngu Vox Populi dikk ci conférence des leaders bu Benno Bokk Yaakaar ga daje woon ca palais doon waxtaanee Diomaye ak juróom-ñaari sages yi conseil constitutionnel journal bi yeggee ñu njàqare gi Bassirou Diomaye Faye doon ci président APR ak Benno Bokk Yaakaar Macky Sall moom Diomaye la ñuy waxtaanee it ci Sud Quotidien jëm ci dana campagne am déet journal bi jox ci kàddu boroom xam-xam yu mel ni maître Amath Thiam consultant ci wàllu droit pénal mu ne buñ ko tegee ci yoon rek ak i principe Bassirou Diomaye Faye dafa war a campagne ñi candidat yépp Jibril Ñëng bu Garaadeg di expert électoral ma ngay xamle ne yenn saay droit électoral mën naa dox ci kaw droit commun di yoon wi tënk ñëpp l'info moom ma nga ba tey ci mbiri Karim Wade gis ni ñépp ànd di dal ci kaw PDS ak Macky Sall Walf Quotidien di laaj ana lu tax ñu bëgg a salfaañe bi lépp élection yéenekaay bi joxoñ doxalin wu teey xel wu Macky Sall ci Amadou Ba mooma Macky Sall ca Dakar Presse ma nga naan waruñu koo jàppale gu yem ci làmmiñ waa Benno Bokk Yaakaar la doon yeddee nii bëgg ñu gën a jàppale Amadou Ba lëkkaloog moom wuti ndam li l'observateur lëkkaloo yi war a am ci élection présidentielle bi muy jeu d'alliance yi yéene kaay ba ca la wax journal bi ne Mimi ànd na ak Ousmane Sonko Idi Abdoul Mbaye Déthié ak Bougane itam wax nañ fuñ féete Mimi ma féete jeeg Ousmane Sonko ñoom ñaar ca xët gu njëkku l'Express ñuy ree yéene kaay bi ne gannaaw Mary Teuw Niane Aminata Touré it fas na yéene fekk ji Ousmane Sonko l'ex-PM rejoint l'ex-Pastef le regard loola la gis booba jamono l'informateur di ñu yëgal ne capitaine Dièye fekk ji na Mahammed Boun Abdallah Dionne ngir jàppale ko ci élection
bi nu dëkmal. Commission d'enquête parlementaire bi nu taxawal la ca PDS ak Macky Sall dëkmal Mary Teuw Niane ca Le Regard ma ngi koy wax mooy faat conseil constitutionnel dàq it élection yi. loola capitaine Seydina Oumar Touré ca 24 heures daa mel ni ku koy dàq ndax mi ngi naan membre yi conseil constitutionnel bi dañoo am li naan immunité juridictionnelle maanaam doo tëb rek dal seen kaw ndax am na kaaraange wu leen yoon jagleel. Ousmane Sonko kàddu yim génne barki démb jagleel ko ñi gëm projet bi enquête ci la xëy def ca càmbar la mu ca gis ca cappaandaw la mooy Ousmane Sonko la mu bëgg mooy fexe ba nit ñi bu ñu xëyee daal duñu wax lu dul Pastef docteur Ndeye Astou Ndiaye di jàngalekat tey gëstu ci wàllu politique ne Ousmane Sonko mënees naa wax ne lam doon wut ca kàddoom yooye mu yëkkateeg vidéo ya mu génne am na ko ndax ña ko doon déglu boroom xam-xam bi ci wàllu politique nee na ñépp dégg nañ ko te itam kàddu yi Ousmane Sonko ya dugg na leen waaye ñu dugg dëgg booba jamono libération nga mel ni ku naan ñu mooy ña sàcc genn wàllu milliard daanaka ca bisik journal bi ne Ousmane Kane chef d'agence Aïssatou Nit Sène caissière Mariama Gaye responsable opération ak Ndeye Khady Dime Fall di caissière ñoom ñépp dig teg na leen loxo lan doon def mooy signature client yu mag a mag maanaam borom alal ya fay denc seen xaalis moom lañu daal di usurper maanaam toppandoo ko jëfandikoo it seeni identité journal bi ne ngir nëbb seeni njombe nag chef d'agence ba daa duggoon ci système informatique ba laata moo fomp lépp Mariama Gaye ak Aïssatou Nit Sène yéene kaay ba ne avoué nanu maanaam wax nanu lépp te nangu ne ñoo ko def chef d'agence ba nag lañu tuumaal ne daf leen a xarfa xuufa ba lu mu leen sant ñu def ka defoon jëf juree ja ca Seras l'observateur a nga ñuy waxati ay waxam mooy Abdou Mbaye ma rendi woon kam bokkal liggéey doonoon it xaritam di Abdou Diaw bam janook enquêteur ya nag moom sëñ bi Mbaye lam wax mooy ñaari yoon la rendi xaritam booba tuuma yam yëkkati woon jëm ci xaritam booba ak soxnaam ne dañ koy mooy yéene kaay bi ne police indi nay firnde ne dara amu ca booba jamono la tribune di ñu yëgal ne lu mel noona tuuteetee mu am ca Touba quartier Daaru Minam yéene kaay bi ne fa la nu fekk waaye muy bëgg a rendi gone gu am juróom benn at moom Adien ba nu ko tegee loxo yóbbu ko ca kanam takk der ya nee na lépp moo ko def waaye xamut ba tey lu ko def loo Macky Sall booba jamono ma ngay def kéem sa lay kàttanam ba yokk sapeur pompier doole Le Soleil nen woto yu bari toll ci juróomi téeméer ak fukk ak juróom la leen jébbal jëg la toll ci juróom-ñeent fukki milliards ak benn limu sapeur pompier itam jóge na ci 3100 ñetti junneeg téeméer dem ci juróom benn junneeg ñaar téeméer ak juróom-ñaar fukk ak benn 6271 recrutement militaire itam yéene kaay bi ne Macky yokk na ko jële ko ci 150 di téeméer ak juróom fukk yóbbu ko ci juróom benn téeméer di 600 cëlim woowa la nuy tegee tey ñaanal leen kendal ak jàmm dig daje altine inshallah. AGT News.